morceau bii nag konkorong lu tudd morceau bi konkorong lu tudd konkorong waaw mooy dafa wow morceau bi bindoo noonu donc aja gars yi dem c'est ça le dire oui ah c'est ça
jaa ngeen jëf mais ndekete saal bi am na ñu mën a baara mbay seet tët waaye nag dafa am koo xam ne bañ ko nee dafa am lu ñuy yëngatu fii ci Grand Théâtre dafa bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw jàppale ñu di suñu xarit di suñu mbokk Haalpulaar ñu koy wax Ifra Sow Séeri Kumbe Sow ah mbokk mi yaay Amadou Sow xam nga li naan li duuf ci cin li du xaj ci li duuf ci nag wi du xaj ci cin li waaye nag am na loo xam ne tunga na du teew ñuy nataal ndax bu ne diw baax na dañuy naan ndax mbokk yaa ko wax ndax li ñuy def si fii tey li ko tax a jóg amaana sax du lii may wax waaye bu si dit daggee rek deret tuuru ngay nit ku baax yàgga jàpp ci suñu carrière biñ la woowee ne la am na lu ñuy yëngatu ji da ngaa jóge dëkk ak dëkk mu jaral la nga def fi ñetti fan Ifra Sow mi publicité yi nga dégg moo ko fay répétition yi moo ko fay nda bëgguma dara dama bëgg Sabar Mélo jëm ci kanam nit ku mel noonu nag su la jàppalee bu mbooloo teewee amoo leneen looy def lu dul wax ko ko ñu ngi lay jërëjëfal di la ñaanal yàlla sàmm la morceau bii nag ñuy dugg yow lañ ko may maa la wax loolu Séeri Kumbu Sow na saal bi yëpp tàccu
aca Seri kumbi saw sopu la ardo yàlla na ngay maam mbokkum yaayum Amadou Sow sopu la ardo ñëwal sopu la ardo boolam nag ak meew yi du ma ne guléet saw séeri kumbi saw mbokkum yaayum Amadou baax gi ci yow jikko ju rafet ji ci yow xolal Ifra low xam nga lu ma bëgg Sabar Mélo lu ma wax ci Ifra rek ngeen tëgg ko yeah may tëggal séeri kumbi saw séeri kumbi saw sopu la ardo sopu la ardo xolal jërëjëf yàlla dangay maam les Max ci
suuf low low mais xanaa fii amul ñu daan fecc ay reggae moo fi affaire yooyu ay dance xam nga you know ah ak di break dance yéen ñëpp laay waxal ku ko ci def rek ku fecc lii low ku fecc lii naa la may ñaari junne mais ci kaw nga teg ko ci temps Ifra Sow aka baax aka gore mbokkum yaayim Amadou borom nag ak meew yi cim ku la tooñ nga duma ko waaye ku la ñaan nga may ko nit ku baax a ngi ana ku may feccal dance wala break dance kon nag clap ñu dem pare ngeen go fire ah ñu ngi kontaan waa jërëjëf ah Sabar Mélo moom mix la yaa tout dina du mbalax salsa reggae waaw Matar gis naa Abdoulaye Sow ah Serigne Kumbis Sow ah Amadou Sow Omar Sow maa la wax loolu acca Matar acca bi ngi noonu kon nag gaay ñu dem sama doom ndax wayjur bu nekk bëgg na su doomam màggee tekki teral ko te doom boo gis su baaxee sagu ndeyam ak baayam rek lay doon te comme salle bi ñi fi nekk ay xale fi ëpp sutura am na solo ci xale kersa am na solo ci xale yar am na solo ci xale waaye nag bi ci ëpp solo mooy worma ku la mag jox ko cër morceau bii nag ci doom lay wax comme yéen xale yéen a fi ëpp da ngeen a dëgër bopp nag na ngeen ko déglu mu ngi noonu Ifra sama xol sedd na ci yow trop Amadou jërëjëf
sama doom li ma lay ñaanal mooy gudd fan ak wér nga màgg tekki teeral ndey ak baay sama doom li ma lay ñaanal mooy gudd fan ak wér nga màgg tekki teeral ndey ak baay bis ba màggee li ma lay ñaanal mooy go soo génnee ci mbedd mi amal kersa ak sutura ndax da ngay judd ci kër gu mag sa yaay baax lool sa baay baax lool waaye soo moytuwul mbedd mi rek mu sànk la yaa te doom boo gis sagu ndeyam rek lay doon su baaxee biram si nga paaram tey ñàkk juma ngóor jaañ séréer bi ci am gaal sama yaay I love you moom dencul dërëm bàyyi doom yar na njabootam biram si nga yaa macha allah ah aca mi ngi noonu ani Matar séeri Chiara séedu ma la fenn Matar gis naa Ndeela Wali Seck ah kooku fara marraine la de ak marraine bi nga xam ne mooy abi ah xaritu siyaara sunu aaw bi nga xam ne moo toog ci kër gi rek muñal nu barki Modou Mbacké Ousseynou Dia morceau bi yow la ñu koy may ah siyaara séeri Matar Wali yow moom ci kër gi nga bokk loolu la yàlla dogal mi ngi noonu kon nag ñu show Gabou Ndiaye biram gu ñu Mama Ndiaye penda jooju mi ci jumaa ji ci cëriñ waa nii rek ngeen mel c'est bien Ndiaye Talla Souleymane Ndiaye
waaye dama bëgg a jouer ak sama benn doom loo xam ne bokkul woon sax ci concept bi waaye xam naa dama koy woo mu ñëw maag moom ñu def benn affaire ah ñu may ko suñu papa Fadel may ko Samba may ko Ifra moom nag daf ma tëkku sànk ci kër gi bi may ñëw nee na ma papa tey moom dama bëgg maag yow ñu defante quoi jaay taala kaay Issa tàccu leen ko mu ñëw sama doom la ah mi ngi jàng waaye xam nga nag am tëgg moom bu nekkee ci deret rek dana ci deret léegi kaay toog nii Matar kaay fii ci xiin gi moo la ok loxo ngay jouer wala ah lu waaye waxoon na ci dellu rek yow comme nee woon nga mbay sànq daf ma tëkku non bàyyi sànq nee na ma papa tey damaa bëgg bu ñu demee grand théâtre ma walla ni man dafa garaaw léegi sa maam Fadel a ngi nii sa papa Samba ngi nii sa papa Ifra ngi nii say bàjjen ngi nii toog léegi nag ñëpp ak lay déglu ah bon tàccu leen ko loo ak lan léegi déglu ma lu ma wax rek nga tegu ko kate di gàtt durg dak kakatak katak kingrak kegeged kakak kak karakiding kak karkidi xaaral karkidi gan na gudd 1 2 3 go wuu may leen ko loxo jërëjëf merci beaucoup Ndiaye Talla Bakar Kodou ah waaw mi ngi noonu Sabar Mélo yaa tout acca fii deg dafa am ñoo xam ne dañu bëgg mbalax trop xaaral ñu jamal leen loolu rek ñu dem tuuti mbalax Dakar a saf ak netatu ñu xool ndax lan la ko gars yi di defee wurat get batas wurat get tan basa get tan basa get bak ce dapak ce ke jam wurat tan patan wurat jad ke ñewal gani ke sam basa get cek cey Dakar saf ak netatu kani saful dara di Dakar saf ak netatu kani saful dara dëbbal ba mu mokk dëbbal ba mu mokk kur ci biir gën jigéen na koy dëbb kur ci biir gën jigéen na koy dëbb jigéen ci biir néeg góor na koy bégal jigéen ci biir néeg góor na koy bégal dëbbal ba mu mokk dëbbal ba mu mokk wura sakin tas
wural masaxil daas bataan te bax debi dadal tan wural xii sama daas wural na matan rabin dabra da takki sama takki daas gin xit dabrat wural gën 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 teg sama cey siyaara sunu awa bi ci kër bi demoo di yërëm Seri Matar Wali gor saa ngi nii Ousmane Dia Ousmane foo féete jàppuloo foo féete cey xolal ma siyaara da ni muy doxe moom da naan jakkas wuran ginn jakkas wuran ginn ki jag da patatat yee cey siyaara Seri Matar siyaara Seri Matar siyaara Seri Matar cey Abidja cey lii ane Ousmane noble la Ousmane noble la jàppuloo noble la Ousmane noble la yeey xoolal ma Ousmane da ni muy doxe moom da naan jakkas wurat ginn jakkas wurat ginn ki jaggi japa cat yaay gën cey jàppula loo nar jàppula lu mu nar fii nga mujj Ousmane yaay gar mi borom day ju baax te xol ba rafet yéene ko jàmm soo ko yéenewul jàmm day dem yéene ko jàmm siyaara Seri Matar chéri koko ñëw na loof te ñëw na bëgg bilaay ñëw la loof te ñëw na bëgg ane Abidja mi ngi nii jàppul la nga ni ma nee la Wally ku la xool xam ni farama ren nga Kajoor ak Bawal abi da nga jongoma hey da nga silbise abi da nga jongoma xolal wurantan ki dandan ki du jaw doxalal cey ca tàccu leen ni doxal gër cey ca nday ane nga nday yegsil cey gaay xam na laa bëgg nga feccal ma kii nga daal di feccal kii xam nga looy danse gaay da nga naan xolo du gunda sa xunda teel yaay booy bañ te doxal ki jat ba cat ra booy ifra nga ni lan sama pël bi nga ni lan sa bula ardo nga ni lan sa bax gi dama yéem da nga tàngal sa café suukar ba mu saf jox ma naan keneen tàngal caféem kaani ba mu saf ma waccal ko fa doo naan du ma naan te ji ma àndal kenn du ci naan boo si xel dara nga xam na sa ngor yaa yewen gore sa bula ras tagi daas loolu nag mënu woon ñàkk parce que xam naa dafa am ay nit yu fii yu bëgg xaw a mbalax tuuti waaye bii la ñuy tàggatoo def dernier morceau bu ko defee incha allahu rabbi beneen yoon ñu xool nun koy gën a yaatale ndax sam papa xam naa ni gis na mi ngi noonu morceau bii nag mi ngi tudd music my life waaw xam naa ni nag bu tolloo foofu dinaa leen wax groupe bi kenn par kenn incha allahu rabbi sama gars yi kon su baaxee ñu dem
moo tax bi may nekk tout tànk ci kër gi su ma mësaan a dégg sabar du ma toog du ma taxaw musique daf ma topp te ma bàyyi moo tax that music is impossible for me. As in life, I'm obsessive. bi ma juddoo ba ni ma toll nii may ci lii laa ne judd ci këru ngéwël Idrissa Ndiaye ay suma papa jërëjëf jërëjëf baay jërëjëf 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 Low merci beaucoup encore Samba jiite jërëjëf ak képp ku nekk ci biir kër gi di nuyu directeur bi yéen ñëpp amuñu seen fay ndax li ngeen di def day tax culture jug ca kanam jërëjëf ñu présenté leen groupe bi percussion kii mooy Mr Matar Matar Baye Fallou groupe bi Matar jërëjëf doxal jërëjëf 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 kii mooy Pa Aline ay Fall jërëjëf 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 Low Cheikh Thioubou maam Cheikh nga ne lan jërëjëf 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 Low Khalil naaru la ma nga ni jërëjëf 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 Low kii mooy Sadio yi doxal ay waay cey jërëjëf jërëjëf jërëjëf
Low Moustapha Mbaye Baye Fallou groupe bi jërëjëf Mbaye Cuun ngeen jërëjëf Low Mr Alassane Ndiaye naaru ngoone nga ni jërëjëf Dow may alekuma njogo may Mam Matar doxal jërëjëf Low Gaba Njaay bërëm nga ñu Mama Njaay yi penda jojo mi ci jumaa ji ci cëriñ papa ngeen Babacar jërëjëf cey jërëjëf Low Njaay Taala ngeen ni jërëjëf Low keyboard kii mooy Papis Faye doomu Moustapha Faye la yow boo ko defee rek war na doxal jërëjëf ci suuf kii mooy Didi li ngay jamba amul fenn ñëwal cey te bi na wax kaay jërëjëf Low Bays kii mooy Bas Habib Signor jërëjëf Low Dadish moom xale la ndeysaan nekk ci waar wi yëngul jërëjëf Mr John daa seeru groupe baa ngi nii John bu watee mu neex
bu feccee mu neex su waxee mu neex kon doxal tàccu leen coon nga ni cey sama xel dem na ci Alla Seck yow Alla nga ne lan yow coon nga ne lan one two two jërëjëf cey ca cey jërëjëf cey ca low gratiat ñi ngi kontaan ci suñu cousin bu fi nekk ñu koy wax Cheikh ndax décor bi ngeen gis nii yëpp moo ko créé mon cousin yàlla na ngay maam fi ngeen nekk yàlla nga fi doon lu ne Jeki Thomas jërëjëf décor bi rafet na Mr Samba jërëjëf Papa Fadel jërëjëf ok Khady Ndiaye jigéen ju mën góor dafa am loo xam ne boo ko liiree ci kanam rek xam ni kii jàmbaar la yal na la yàlla sàmm ci li nga ne yàlla nga ci yokk Cheikh mon cousin jërëjëf Samba jërëjëf Papa Fadel jërëjëf Soxna Faati Ndiaye jërëjëf Khady May Ndiaye jërëjëf Maguette Ndiaye jërëjëf Souleymane Ndiaye jërëjëf ak kan Fallou jërëjëf Cheikh Na Mbaye jërëjëf Ndeye Yacine jërëjëf Ndeye Fama Mbaye jërëjëf Boubacar jërëjëf Mbaye jërëjëf Jibi jërëjëf yéen ñëpp jërëjëf léegi nag bu kenn bàyyi fi ñu jàpp nooy na mais dafa am ko des su ma nekk ko des ngeen na Cheikh Anta yaa ci des foofu rek tëj ku des Cheikh Anta koo di des foofu rek hey ku des Cheikh Anta Ndiaye yaa ci des laaj leen man kam moo des Cheikh Anta Ndiaye moo ci des foofu Ndiaye Talla yaa ci des laaj leen moo ku des Cheikh Anta moo ci des waaw waaw léegi nag nonoo ba mal ni xaal Ndiaye kaay dama koy dogaat parce que lu tax mbooloo mi toog fii ñun ñëpp ñuy taxaw fii grâce à Cheikh Anta Ndiaye dafa yokk ci ñun lu bari jël saal dugal ñu fa ñun ñëpp di ko fay ci moyen de boppam ñuy répété muy jël xam-xamam du ko def ci ñëpp ñu fi toog fii nii ñii fii leen dëkk ñii fii mais tey jii xolam loxo yàlla di fay mu ñàkk ki ñaan li fi xew ni yëpp moom la kenn yokku ci dërëm moo génne lépp ci idéem Njaay nga ni
jërëjëf Petit jërëjëf mais Petit gi jërëjëf jërëjëf salaamaaleykum grand théâtre ñu leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal Cheikh Anta ak Matar Wali bi ñu invité fii tey waaw na nooy rek ñu waxtaan rappeur la nag rappeur la yow bi teew doy tàkk leer yan saa yi xiin da koy na baat fi doom du am baat bu yaay ja doonul woon na baat robin no yeeti ji day risqué tey di xaar baak artiste doon star buy tàggu suy def comeback ey siw du jàmmi brom du blème si ku jàng taxul jëw leçon bi ñëpp mokkal même ki jàng taxul la jëw système bee ñu teel a jàngal fi jàng jarul la jàng jombi jombul jinde jongu deful la góor ey mun nga ko def ey mun nga ko def nigga mun nga ko def mani waaw yow yaaral Matar Wali nang lay siyaare bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér jërëjëf Cheikh Anta kontaan nañ bu baax a baax mënul woon ñàkk ñu def suñu participation. Merci beaucoup, chose promise, chose due. Je l'ai dit tantôt à l'entame de mes propos. Chose promise, chose due. Li nga xamante ne diggoon nañ leen ko ci spectacle on l'a fait avec Cheikh Anta Ndiaye bien évidemment 22 ans de carrière 22 ans sans faille 22 ans sans faire de bruit il est là donc événement bi nga xamante ne diggoon nañ leen ko vous les téléspectateurs de Djeri Ngoné TV nous y sommes dund ngeen li nga xamante ne moom mooy spectacle inédit malheureusement moom mi ngi jàll suñu caméra gis suñu peut-être show bu neex moom moo ko daal di war alors merci beaucoup à tous les téléspectateurs de Djeri Ngoné TV en tout cas bonsoir et bienvenue laa leen mën a wax ginnaaw bi ngeen dundee show bi nga xamante ne peut-être Cheikh Anta Ndiaye diggaleen na ko woon ak yéen ñu daal di koy def fii ci biir Grand Théâtre mu nekk after work ak Sabar Mélo alors Cheikh Anta Ndiaye wax naa ko léegi chose promise chose due vous l'avez fait def ngeen spectacle boo xamante ne li ñu doon xaar gis nañ ko ci ay Mélo li ñu doon xaar gis nañ ko aussi ci spectacle bu riche alors li nga diglante woon a gars yi def nga ko sur Djeri Ngoné TV. waaw noonu la demee nag xam nga avant tout maa ngi nuyu àdduna di bég ci ñi nga xam ne ñoo teewoon ci bis bi ndax peccub liir moom bu neexee nday jaatee ci mbagg ya xam nga donc ñëw nañ fekkee nañ événement bi et puis li ñu répété li ñu togg yàq nañ ko jox na leen ko yaakaar naa ni neex na leen di kontaan ci sa teewaay ak Djeri Ngoné production ginnaaw big up alors waxoon nga ma ko tey dañuy indi ay accords yu bees tey dañuy indi ay mélo yu bees et li nga ma waxoon moom nga def parce que spectacle bu mel ni c'est la première fois ñu gis ko un artiste de renommée international daal di def li nga xamante ne moom mooy show bu mel ni biir Grand Théâtre yamuñu si li nga xamante ne moom mooy show yi mel ni alors est-ce que mën nañoo xaar d'autres événements d'autres spectacles ci yeneen lieux yu différents yi nga xamante ne peut-être mën nga cee woo soppe yi bu ko defee ñu mën a ñëw dund Sabar Mélo autrement. incha allahu rabbi parce que Sabar Mélo mi ngi ci ay projet yoo xamante ne bii incha allahu rabbi en mois de juin. xam naa dañ def ay festival yenn yi Allemagne la war a doon yenn yi maanaam mi ngi war a doon Italie ci kàttanu yàlla ak mbaa xam ne bu ñu ca jógee incha allah bu ñu ñëwee dañ organiser benn affaire bu mag boo xam ne dañuy woo àdduna yëpp def ko lu ngand fii ci salle bu mag bi bu ko defee parce que Sabar Mélo dafa nekk benn orchestre boo xamante ne bi dafa bëgg ñu innover yëkkati sabar teg ko ci kanam li fi bàyyi waaw ñu yeesal ko yàqul dara waaw yeesal ceeb sax yenn saay boo ko toggee ba pare boo dëbbee kaane këba si wis ci day gën a neex rek mi ngi noonu est-ce que tey mënuñoo jàpp ni confirmation la ci li ma doon wax parce que la fois passée je vous avais dit que ni à part Djeri yi nga xamante ne ñoo fi nekk ak ñi nga xamante ne peut-être moom mooy famille Doudou Ndiaye Coumaro sans doute on va dire Cheikh Anta Ndiaye alors confirmation bi leer na pour la première fois Sabar Mélo after work ici au Grand Théâtre je pense que ne loolu lu neex la waaw lu nice la parce que nag xam nga maanaam artistes yi jëri yi ñoo bokk ndey ak baay 5-5 pareil ñoo bokk ndey ak baay benn géwél yi benn bopp lañ kenn mënu ko xar ñaar da di nag ku nekk am nga ci la nga nekk capitaine nga ca boo nekkee ci bateau nag di ko dawal doo bëgg mu suux waaw yow sa bateau da ngay bëgg muy avancer di jëm ci kanam mais de toute façon Sabar Mélo ce groupe la boo xam ne njambaanu Dakar la
dafa am ay paañ ak keccax yu ne ngay dajal waaw lépp a ngi ci lépp waaw mi ngi noonu. alors question bi may jeexee yow ginnaaw bi ma la féliciter encore une fois de plus on attendait même gis ñi nga xamante ne peut-être ce sont les proches de Cheikh Anta Ndiaye ci wàllu musique bi nga xamante ne moom ngay yëngu mais nemmeekuwuñ leen fi alors sans doute def nga li nga war a def xaaroo leen ci kenn mais est-ce que tey jàppoo ni yeneen activité yi nga xamante ne yaa ngi koy def bu jotatee yeneen ñi nga xamante ne peut-être bokk ngeen xujja gi dinañ leen mën a gis. waaw xam nga nag Sénégal dafa xaw a nekk benn dëkk bu xaw a naqaree waxe tuuti mais Cheikh Anta waxuma mu yëkkati téléphone am woo kenn Cheikh Anta waxuma mu sol dàllam seeti kenn Cheikh Anta waxuma mu toog sax communiquer mais képp ku romb artiste affiche am ci sa téléphone wala nga romb ko ci bërëb waroo xaar Ndiaye Talla woo la parce que Cheikh Anta ci carrière am jàppale na ku ne Cheikh Anta ci carrière am nit ñàkk na sax mu fayal ko tëggal ko mu war ko fay moom mu mujj koo fay ba pare dem yoonam artiste bu nekk Sénégal rek bis jot na ma jël sama ñaq bi jox la artiste bu fi nekk nag bu mu mun a doon yu ci bëri boog soxla nga Cheikh Anta fajar mu wuy si la soxla nga ko tàkkusaan mu wuy si la soxla nga ko gee mu wuy si la mais nag am na foo xam ne bu fa mbir tolloo force moom amul ku ko yëg defal ku ko yëgul it banu ñun moom li ñuy def gëm nañ ko te xam naa ni incha allahu rabbi ci kattanu yàlla ak mbaaxam never give up. alors never give up la fois passée waxoon nga ma wax bu am solo li nga nekk tant que wuyu siwu la doo ko bàyyi parce que nekk nga ci benn affaire boo xamante ne jàpp nga ni yow kese war nga ko mën a doxal en tout cas grand frère ñu ngi lay féliciter encore une fois de plus ce dernier mot peut-être ak li nga xamante ne moom mooy bis bi lan la. waaw mais affaire bi xam naa dañu préparé nous des percussionnistes waaw loo xamante ni moom ñu codé ko rek ba mu yegg si di profité waale du nuyu waa grand théâtre ñi nga xam ne yoo doon def son ak lumière yéen moom awma seen fay parce que man jëriñoone li ma waxoon keroog laay waxaat gis nga culture Sénégal lii la soxla ñëw fekk li nit ñi di bañ lu ngeen nangu ko donc loolu mooy li nga xam ni moom la jëriñoone di def kon donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu maam Cheikh xam nga di ànd ak sama gars yi nga xamante ni ñoom laay àndal nag moom aw ma seen fay Sabar Mélo macha allah xam nga sama frère yi moom ay ndaanaan lañu xam nga ku ne xam na ni aar dafa yaatu te bu leen neexoon ñu bañ a dox ay jéego ñëw mais kenn ku ci nekk bàyyi li ngay def ñëw jëmmal bis bu dooleel ko te nit nag wax dëgg yàlla xuugee mbokkam nag wax dëgg yàlla waaw mi ngi noonu. alors juste rek ma joxe voilà opportunité ak ñaari artistes yi nga xamante ne ñoom sekk ñu daal di mën a wax seen mot par rapport ak li nga xam ne moom mooy événement bi mais frère maa ngi lay nuyu ñëw nga teewal Cheikh Anta Ndiaye. oui ñu ngi lay fay sama waa ji Jëri Ngoone TV télé bu wow kong la mais tey ku ñu fekk si mooy Cheikh Anta Ndiaye borom xol bu rafet la borom xol bu yaatu la ku baax la dañ ko ñaanal jàmm ak wér lii yombul mais saa waay loxo bi la moo ci nekk wëpp loolu xeer la loolu wow kong la di ko ñaanal jàmm rek di ko ñaanal jàmm saa su nekk. oui man la King DG ñu ngi waajal lu bëri projet yi bëri na incha allah dinañu ñëw. merci beaucoup alors benn mot très rapidement parce que da nga waaw di remercier Matar Wali Cheikh Anta di leen ñaan yàlla nañu ko tëggaay ati at ñu koy teewee di jàppale musique sénégalaise mu dem ci kanam. alors merci beaucoup à tous les téléspectateurs de Jëri Ngoone TV on était ici au Grand Théâtre pour vous servir ci li nga xamante ne show bi ñu amoon fi nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre ak Cheikh Anta Ndiaye en tout cas merci beaucoup à toute l'équipe technique de Jëri Ngoone TV merci beaucoup à tout le monde merci beaucoup à Cheikh Anta Ndiaye merci beaucoup à tous les mélomanes du Sénégal je vous donne rendez-vous ce soir avec Ibro Nadio aux Almadies je vous donne rendez-vous aussi avec Keba Seck peut-être dernier show avant tournée internationale bi nga xamante ne am nañu ko ak Lati Dior Degen Baye Dior Demba Degen Koura Fall Degen d'ici là portez-vous bien merci beaucoup à notre PDG monsieur Mame Cheikh Mbaye Jëri Ngoone Malaw Samba Koulimata Teg Ndak merci beaucoup à tout le monde on en profite aussi les gars yéen nga xamante ne peut-être yéenay safoo ndamoo Jëri Ngoone TV merci beaucoup à tout le monde